ndeysaan xale bu ndaw ci at yu tuuti beru ca néegam nekk ca ruq ba bokkatu di xool photo bi muy jàkkarloo photo bi di ko yóbbu fu sori ba mu jaral ko jooy. ndaw si moo nga ca ëtt ba di yooxu jëkkëram di ko xulee nan ko li ma la digal nang ko def comme ni ma ko waxee ci num gën a gaawe. kër gaa ngi tàkk wooy yooxu ya jëp na ñëw leen dimbaleñ wooy wallu suñu moomeef lépp dina yàqu ana waa dëkk bi daw leen gaaw ñëw wallu ñi. yow xale bi demal ca àll ba soo demee sa xuntu wa na nga dugg ca biir pax ma boo duggee di nga fa gis benn pax bu yaatu boo xam ne moo ngi def ndox mu xonq ba mel ni deret na nga tànq ci ndox moo def ci li ma lay wax nii. xale bi moo ngi toog ca néeg ba bokkati ci ruq ba mel ni ku sedde am tiis lool di xool photo bi jàkkarloog moom di photo bi yaayam bi nga xam ne dafa génn àdduna photo bi di ko yóbbu fu sori muy fàttaliku yaayam am naqar ak jaaxle nag xam ne léegi nii moo ngi dund bu metti boo xam ne bu fi yaayam nekkoon du ko dund. tey jii dañoo xëy nag wujju yaayam dal di woo papam ba mu ñëw ca digg kër ga moom ak xale bi wujju wa dal di yooxu papa ji wax ko ne ko xale bi nga bàyyi ko ci kër gi mu nekk fii di lekk ka naan di tëdd ko jóg li ma bëgg mooy nang ko jox gàtt yi mu commencé di sàmmi ca àll ba loolu yëpp ngir bañ xale bi ngir bëgg kay bu ndoxatal kese. waaye papa ja moom tamit dafa nekkoon koo xam ne dafa bëggoon jabar ji lool te ragal ko lépp lu ko jabar ji digal rek loolu lay def. papa ji ne ko bàyyi ko ba suba ci ëllëg ja papa ja xëy rek fekk xale ba fu mu toog ci ëtt ba mu dal di ko yooxu ne ko jugal nga dem sàmmi gàtt ya nga ñëw toog fii dan ngay def kana déggoo li ñu la waxoon démb. mayul xale ba fu mu waxee xale ba dal ne bërët jug topp ndigali waajuram dem lambi gàtt ya pour sàmmi leen. xale ba nga jiital gàtt ya nag jëm ca àll ba ànd ak naqarub xol tayal ak jaaxle gu métti ci noonu la jiitale gàtt ya ànd ak ñoom di dox ba yegg ca benn àll boo xam ne àll bu yaatu la moo nga am ñax mànga ne tax lool. xale ba taxawal foofu gàtt ya commencé di lekk nu gàtt ya di lekkee noonu nekk xale bi di yëg ak ngelaw lu neex buy jóge ca ron garab ga di ñëw ca moom mi ne man mii xaaral ma lambi garab ga jéema noppalu foofu ci noonu mu ñëw ca ron garab ga nag tëdd foofu far nelaw. xale baa nga jàppanteeg nelaw ya ca biir nelaw ya mu mel ni dafa gis gént am ñeenti xale yoo xam ne ay jinne lañu di ko woo naan ko ñëwal fii ñi fo xale yaa ngi naan ko bàcc ñëwal fii ñi fo waaye xale ba nag mu ngi leen ragal ci melokaan yum leen gisee ndax xam na ne ñii nekkuñ ay nit waaye jinne ya ba ñu xamee ne xale bi daf leen ragal ndax seen melokaan mi dal di yor melokaanu nit xale bi dem bokk ak ñoom ñi nekk di fo ndax xam ne ne tey moo nekk njëlbeenu fan ñuy fo xale bi te bëgguñ mu ragal leen moo tax ñi feeñoo ko melokaanu nit lu ñuy foyee nag ba xale ba géñe leen jug dal di fàttaliku gàtt ya dal di daw wutali gàtt ya pour balay jant bi di soo mu dal di ñib si ci kër ga waaye noonu xale bi di ñib si nag bay jub kër ga rek ci la gis kër ga ngay takk safara ca jolli ca kaw tantam ba nga yooxu ca kaw yuuxu yu metti di woote wallu ana waa dëkk bi ñëw leen wallu ñi tey suñu moomeef yëpp dina jeex nekk ba ngay takk te suñu bagage lépp foofu la nekk woy waa dëkk bi ñëw leen wallu ñi gaaw leen ci noonu rek xale ba taxaw di xool jaaxle rek safara ca dal di fay xale bi nag jaaxal na ko lan moo fay safara ci fay bu gaaw bi waaye mu dal di woy dem tëdd nelaw ba mu xëyaatee delluwaat ca Adam jiitalaat gàtt ya di yóbbuwaat ca àll ba di jéego ay jéego yu diis nag waaye ba mu demee ca àll ba fu mu demoon foofu la yóbbuwaat gàtt ya nekkat foofu di lekk mu dal di yóotuwaat garab bu mu tëddoon dal di tëddaat foofu nelawaat yoon bi ba mu nelawaatee ñeenti xale jinne yooyu fekkat ko fa naan ko bàcc jugal ñi fo xale ba jug nag dal di fo ak ñoom waaye yoon bi moom seen melokaan lañu ñëwee ndax xam ne xale bi ñeme na leen léegi
fekk xale bi ron garab gu muy tëdd garabu jinne la. xale ba dal di fo ak ñoom nag ba mu fowee ba ngoon jot mu dal di jiitalaat gàtt ya di ñëw ci kër ga. waaye naka mu ñëwee ci kër gi rek fekk waajuram tëdd feebar bu metti lool ba mu yëg say jaaxle nag xamut ni muy def fekk bala muy tàqali ko xale jinne yooyu laajoon na leen yéen ñi nekku leen ay nit de man xàmmewuma leen seen melukaan yi mos may gis nit ñu mel ni ñi dal di ko xamal ne ko ñoom ay jinne leen waaye dañu kaa bëgg jàppale ndax gis neen ne moom xale bu ndaw la te amul yaay te papam yërëmul ko ci benn côté ba tax ñu ne ko heure bu amee soxla rek ak loo mëntu soxla wax ñi ko ñun deneen la ci jàppale. ba xel ma dajee lool rek xale ba dal di daw wutali àll ba mu demee dajee waat ak jinnem yooyu ñi dal di ko yebal ne ko dawal nga dem ci benn xuntu soo demee ca xuntu wa bu ragal nag duggal lëndëm na lool am na benn pax mu fa nekk pax moo xam ne di nga fa fekk benn ndox bu xonq ba mel ni deret na nga tànk ci ndox moo dafay faj bépp feebar boo ko tànkee nga yóbbu ko soo demee nañ ko jël nga toqal ko sa jëwu waajur soo ko defee rek sa waajur dina jugaat dina tene jàngal ko ay mocc yi muy fajee nit ñu feebar tamit. xale ba tànk ca ndox ma daw ñëw fekk waajur wa fu mu tëdd ca feebar ba mu dal di jël ndox ma toqal ko sa jëwa waajur ba dal di jug tene waajur wa tante ja nag ñoo ngi kontaan ca xale ba yéemu ci moom lool fop xale ba di ko yëkkati ci kaw ndax mbégte ndax moom jàppoon na ne ñàkk na jëkkëram papa ji tamit jàppoon na ne tàqalikoo naag àddina waa dëkk ba nag ba ñu yégee lool waa dëkk ba yépp commencé di daw di ñëw ci ca xale boobu di fajo ci xale bi képp ku ñëw ak feebar boo mënti yor dafay jël ndox moo daf ko ca loxo ya dal di ko raay sa bopp wala mu raay ko sa jëba rek nga dal di wér ak feebar yi li muy bari feebar yu jaraaw li muy métti ndox moo daf koy faj xale bi nag mujjee nekk xale boo xam ne waa dëkk bi yépp dañu ko bëgg respecté ko ragal ko ndax xam nañu ne xale bi dafa am ay xaritu jinne te képp ku ko nar a fontoo jinne yi danañ la duma ndax jinne yi ñoom ñoo taaloon kër papam gee ndax bu ndaxatal yu ko papam doon def ba xale ba wàcce ci àll ba ñëw jub kër ga ba ñu xamee ne lii naka dina xale ba rek ñoom ñoo ko fay ñoo feebar loo woon papa ji tamit waaye ba ñu xamee ne xale bi jaxale na ci tamit ñoo ko jox lu koy faj jox ko loo xam ne dina ci mën a faj ñu bëree bëri histoire bu doy waar la nag seen jàngat lay xaar ci suuf commentaire yi bul fàttee abonné ci chaîne bi bul fàttee like vidéo bi ak partage ko bu dem ci ñeneen wasalaam